mbokki jullit yi wuute mbir la moo xam ne mu naturel la mu yàlla mooñaale ak doomu aadama ak nit ñi. yàlla mi leen bind moo leen njëkk a wuutale, moo bind góor bind jigéen, moo bind ku weex bind ku ñuul, waaye moo def nit ñi ñu wuute ay culture, wuute ay pas-pas. wa min ayaatihi xalqu samawati wal ardi wa ixtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, ba ci sax ay làng dañ ko wuute. wuute nag des ko war a dégg bu baax, war a jëflante ak moom jëflante bu baax, ngir mu bañ a jur ak teqalikoo ci diggante ñoo xam ne waruñu woon a teqalikoo, ngir mu bañ a jur it ak parparloo, mooy ku ne di xëcc di jëm ci sa bopp. bokk na ci li njëkk mat a xam mooy lay tax a gën fa sunu borom subhanahu wa taala du ni nga mel, baa fi nga bokk, baa li nga doon, li nga wane ne moom nga doon. lay tax a gën fa sunu borom subhanahu wa taala mooy ragal yàlla, mooy tegu ci as-siraat al mustaqim, taxaw temm ci jëf li mu digle ak moytu li mu tere. yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila li tacaarafu inna akramakum inda allahi atqaakum. kon loolu mooy wuute ci wàllu bind ak askan ak yu ni mel. gi ëpp solo te gën ñoo sonal mooy wuute ci wàllu diine, wuute ci diine ji. wuute ci diine ji it sunu borom subhanahu wa taala moo ko dogal lu jiitu diine lislaam ba ci diine lislaam ba fii nu jamono tey, ñi nga xam ñoo xam diine ji mosuñoo dañ ci di ci wuute. seenu wuute ci diine nag du dañoo jubloo teqale nit ñi, dañ leen a jubloo teqale ak tasaare, déedéet, waaye dañuy wuute ci ay déggin kepp. dañuy wuute ci ni ñuy déggee ak ni ñuy taawiilee, wala sax léegi-léegi am ñu ci ñàkk xam, wala bu ñu dajalee tegtal yi ñuy delluwaay yi ñuy dellu, ñu wuute ci ban la ñuy lëngal, ban la ñuy jiital, ban la ñuy favoriser. waaye wuute gu mën a doon ci diine buñ ko tegul ci dëgg, teg ko ci ak maanute, faw ak teqalikoo lay jur, te teqalikoo mooy li borom bi ŋàññi, an aqimu diina wala tatafarraqu fihi wa atiu allaha wa rasulahu wala tanazacu fa tafshalu wa tadhaba riixukum. daa wax ne na ngeen topp yàlla ko yonentam, bu leen di xëccoo ko teqalikoo ba seen kàttan di dem, ba seen doole di dem, te teqalikoo gi mi ngi ñuy bëgg a àggale foofu. wuuteeg boroom xam-xam yi yërmande la ci xeet wi. fitna mi ngi juddoo ci teqalikoo gi. wuute ak teqalikoo bokkul. bu ñu dajalee, bu ñu bokkee ay delluwaay, lay tax ñu wuute mooy ni ñu déggee. mën nañoo bokk benn xadis bu ñu dellu wala benn ayab alquran bu ñu dellu, waaye nañu ko déggee la ñuy wuute, te aw déggin kenn moomu ko. lay ay dëgg foofu tey maanu mooy nga jàpp ci la la doy te warmaalal ka ca des la ko doy. waaye li ma nekk mooy dëgg, lu dul li ma nekk du dëgg, loolu dug maanute te du dëgg. bu ëllëgee yowmal qiyaama la yàllay atte wuute gi ñu wuute woon. allahu yaxkumu baynakum yowmal qiyaamati fi ma kuntum fihi taxtalifuun inna rabbaka yaqdi baynahum yowmal qiyaamati fi ma kaanu fihi yaxtalifuun. waaye fii ci àdduna moom wuute du fi jukk. ba ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam sunu borom daf ne ko jottaleel rek, wax leen ne lii moo baax, lii moo baaxul, waaye danañ ko jëfam lu ci jëf, loolu maag ñoom la bu ëllëgee yowmal qiyaama. doo gindi ku la neex, waaye man yàlla may gindi ku ma soob. innaka laa tahdi man ahbabt walakin allaha yahdi man yasha. yow daal wooteel rek ci anam gu rafet. ud'u ila sabili rabbika bilxikmati walmawizati alxasana wa jaadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu bilmuhtadin. wooteel woote bu rafet rek, man yàlla maa xam ñii gindeeku ak ñi cay tegu ak ñi ca dul tegu. kon di dajji nit ñu baax ñi, di màbbu seeni xam-xam, di wax ne nekkuñ ci dëgg, ca dëgg-dëgg dug maandu. ku koy def sa xam-xam des na, sa maandu te it des na. borom bi subhanahu wa taala daf noo digal nu booloo, nu bennoo, te bañ a teqalikoo, bañ a ŋaayoo. wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Sufyaan al-Thawri daf daan wax ne bépp masala boo xam ne
boroom xam-xam yi dañ caa wuute samay donga damay bàyyi ku ca nekk jàpp ci la ko doy la ko neex du ma ci forcer kenn jëlal lii ak jëlal lee bépp lu ñu wuute rek ku ci nekk na jël la ko doy te maam te jëf ko yàlla mooy fay bu ëllëgee yawmal qiyaama yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mooy àtte moo tax na ñu sellalaat xol yi te laabal ko génn ci mbañeel geeg soxor geeg keñaan gi te téye suñu làmmiñ ci jëpp wax joo xam ne day jur fitna day teqale jullit ñi bàyyi xel li yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne yéen jullit ñi bu leen di bañante bu leen di añaanante bu leen di wanante ginnaaw na ngeen nekk jaami yàlla te di ay mbokk ci saxaaba ya ba ci jamono ji wuute mu mosu fee jukk waaye ñoom dañu ko daan rafetal wuute daawu leen jural teqalikoo ku ci nekk daan jàpp ci la la doy dañ daan gën a bennoo waaye daawu leen jural ak teqalikoo ba ci sunu nit ñu baax ñi mujj ku ne xam na ne wuute woon nañ ci lépp wuute nañ ci diine wuute nañ ci taifa muy tariqa ci lépp waaye mosu leen a jural ak teqalikoo ndax dañoo xamoon lan mooy ak wuute xam ne yërmaande képp la al cheikhul xadim radiallahu anhu da nga koy gis ne mu ne ci côté diine borom ñeenti ngir yépp samay kilifa leen ci diine ñoom ñëpp te teewul mu daal digal aw ñoom ne dañ jàpp leen ci ngir sàngam ngir na ngir moomu di ngirum imam malik moo gën a siiw ci Sénégal gën fee yaatu mu jàppale leen ci ngir bañ ak teqalikoo bañ ak wuute waaye teewul mu ne ñoom ñëpp a yam ñoom ñëpp kilifa lañ ci man a'immati fi lfiqhi malikul ali walshafii walxanafi walxanbali ñoom ñëpp samay kilifa lañ kon moom jàpp ci kenn te taxul mu bàyyi ña ci des ñëpp nekk ci dëgg waaye nga jàpp ci kenn daa mënta ñàkk te daa gën daana wax ne képp koo xam ne gémmiñam mi ngi génne baatub laa ilaha illa allah bu leen ko defum noonu fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu foofu la bépp jullit war a nekk képp ku ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah sa mbokk la sa lépp la sa bopp nga ko war a jàppe waroo koo génn ci lislaam nde amoo sañ-sañu génn kenn ci lislaam waroo koo def ab noon waxuma la kon ñoom nit ñu baax ña dañ ñoo présenté woon lislaam ca na mu doone yokkuñ ci dara wàññiwuñ ci dara dañu daan moytu fitna ak lépp luy jur fitna ci wax ba jëf daan nattale dëgg ak maandu ci lépp luñ daa wax wala ñu ko daa bind bàyyil ñu ko fi loolu nag sunu nit ci tey yi war nañ ko roy tey jii sunu jamono tey nga xam ne àdduna bépp daa gëndaloo lépp da ngay toog ci sa gannaaw écran ñëpp di la gis ngay wax lu la neex ci diine ji di ci génne ku la neex di ci dugal ku la neex loolu du maanute te du dëgg ku ci nekk jëfal li la doy te nga bàyyi ñi ci des ñu jëf li leen doy bu ëllëgee yawmal qiyaama sunu borom subhanahu wa taala mooy atte yonent bi alayhi salaatu wassalaam li mu fi bàyyi leer na alquran ak as sunnatu nit ñu baax ñëpp loolu lañ doon dàkk alquran ak sunna kenn waxu sa waxi bopp kenn sosul sa yoonu bopp koo xam ne nag da ngay dàkk rek xamoo ndax jub nga am juboo la ca des bàyyi ko sunu borom subhanahu wa taala ba ci yow mi ciy génnewaate wala yow miy weddiloo nit ñi xamoo ndax yow sax jub nga am déet da ngay jëf li la doy rek li loolu dal sa xel rek nga jëf bàyyil ci des ñu di jëf li dal seen xel te nga maandu yal nañu ci yàlla dimbali allahumma zidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhinna wa a'tina wala tahrimna wa athirna wala tuuthir ahadan alayna allahumma taqabbal minna as-siyama wal qiyama wa salih al-a'mal aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li bismillah ngir ngeen jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah Pro di ngeen di bës fii ñu sabone bi fiika ya Allah